dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat yéene kaay xëydoo tàmbali kook le regard yéene kaay dikkaat na naka ci chambre d'accusation yi nga xamante ni si moo ñeel nekk mbirum Ousmane Sonko ay avocat am naka ñoo ngay sàkku rek intervention conseil constitutionnel ndax bëgg nañ naka mu dal dee addu ndax la ñu gis nag ak la ñu koy saatee daanaka naka dara amul ca dëpp vide nag vox populi dikkaat naka ci diggante Touba ak Mbacké ak Dakar plus de mandat de dépôt yoo xamante ni si moo ngi lalu ci ndodd ko ñi ànd ak Ousmane Sonko yéene kaay bi ne naka daanaka manifestation yi amoon foofee ca Touba jàpp Mbacké ba ca diwaanu Dakaaru naka ñu si bëri ca ñoom naka mandat de dépôt nañ leen fanaan nañ seen guddi gu njëkk ca kaso ga nag ci jamono joojee indépendant yéene kaay dikkaat ci contrôle jëm ci gestion ressources publiques nag la cour des comptes moo ngay avertir maanaam moo ngay dànkaafu ñi nga xamante ni si dañoo nar a caxatee naka alalu réew mi ñoom naka nee nañu duñu bàyyi kenn naka muy jël alal réew mi di ko yóbbu naka ci loo xamante ni si sa mbiru bopp kese la évidence yéene kaay ne remobilisation des troupes de Benno Bokk Yaakaar ngallu mobilisateur en chef à Tivaouane opposition pouvoir Macky et Sonko bombe à démorcer Serigne Abdou Ahad Serigne Abdoul Aziz ak Sidi Lamine Niass yéene kaay bi moo si dikkaat nee na ñoom ñaar ñooñu naka buñ ci gaaw wax naka mun nañu yóbbu réew mi ci guute goo xamante ni amaana kenn du ci mucc bés bi le jour dikkaat ci procès pour diffamation violence en Mbacké fermeté de l'État la peur du 16 février ndax 29 policiers yoo xamante ni yéenekaay bi di bés bi le jour nee na am na ñaar fukki at ak juróom-ñeent yoo xamante ni ay policiers yoo réew nañ leen institut maanaam xëy ni bi am rek ci diggante teewaayu Ousmane Sonko ni ko alxames ji si janoom ak Mame Mbaye Niang fukki manifestant yu Mbacké naka ci jamono ji nag yóbbu leen kaso ña ca des nag di 59 yi am retour de parquet yéenekaay bi di bés bi le jour ci la dikkaat yéenekaay bi 24 heures dikkaat ci cour des comptes ak respectabilité Mamadou Faye nee na moom du hésitewul benn yoon ñu nangu kenn nag muy jël alalu réew mi di ko caxat yi source a dikkaat naka ci la principale raison bi nga xamante ni moo tax Azourou Fall ñu dal di koy arrêté gannaaw barke démb naka foofee ña ko amal nag di waa division investigation des criminels risque naka finir sa course en tôle naka ndax yéenekaay bi nee na boo matul naka ci kaso gi lay mujjee ndax lañ koy toppee bokk na ci rek wàllum diffamation waaye wax loo xamante ni si daay yee fitna Walf Quotidien nag dikkaat ci investiture pétition pour une troisième candidature Macky Sall la fuite en avant naka Macky Sall daanaka naka daw na bu yàgg ndax booba ak léegi naka ay ñoñam ñu ngi koy jéem a tabu di ko samp ngir mbër naka ci loo xamante ni daanaka booy xool tegewut ci yoon ci jamono jooju critique yéenekaay ne information judiciaire gannaaw incident yi am ci Touba ak Mbacké procureur ba naka sarti na lépp ñi nga xamante ni ay mise en cause lañu maanaam jàpp nañ nag fi ñu nii lañ leen di toppee ñoom ñoo ko def Guy Marius Sagna ci biir yéenekaay bi moom recensé na 113 détenus yoo xamante ni ñu ngi ca kaso gi kon Cour des comptes naka fixé na ay exigences yoo xamante ni moo ngi ñaal rek wàllum performance Benno Bokk Yaakaar ne fi ñu ne il faut que ñu taxaw tembe jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni si dañoo bëgg a yàq réew mi ne loolee moom duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg naka yéenekaay bi di laas dikkaat naka ci li nga xamante ni moo di le parquet mi criminaliser le dossier jàppale naka mbirum affrontement piage Pastef à Mbacké loolee nag nag jàppale naka dossier boobu dañu ko bëgg a criminaliser fexe rek ba daan ñi nga xamante ni si ñoo laal loolee la peur s'empare des religieux le peuple yéenekaay ci la xëy gannaaw kàddu yi nga xamante ni si moom naka Ngagne Demba Touré di avocat boobu dal na koy yëkkati naka Mouhamadou Lamine Sall nee na je suis inquiet dama tiit dëgg naka nee na véritable projet bi nga xamante ni si dafa nar a indi rek ab xëy ni mii ni maanaam fexe rek ba jëli fi lu ñu neel rek yoonu tarixa loolee nag yéenekaay bi xëy na ko fësal à un an maanaam at gannaaw bu ñu élection présidentielle 2024 na effet Sonko nag moo nga écrasé bépp concurrence nag maanaam si jamono ji la muy déroulé la muy watal nag kenn koo xamante ni si mun na ko watal si réew mi amul nag li yéenekaay bi les échos dikkaat ci leneen te moo di énorme coup de bourse bi nga xamante Macky def na ko au projet de 100 000 logements jàpp leen projet boobu nag compté waat na 50 000 logements boo xamante ni c'est une première phase ak 25 000 boo xamante ni nouvelle ville ca Thiès lañ koy amale l'info yéenekaay ne rapport boobu nag nga xamante ni moo ñeel la Cour des comptes nag ak fonds force covid 19 société civile fa mu tegoon tànkam ak concam teggeegul ko ndax bëgg na nag wéel xeex bi moo ngay mettre la pression ba saa si demee ngir rek ñu fexe rek bu loolee moo gën a leer ci xelu askan wi l'observateur dikkaat ci grave révélation yi nga xamante ni Mamadou Diop Decroix daal dina koy def nee na le projet de liquidation jëm ci tarixay religieux naka loolee moom du anto les personnes identifiées naka ñoom ñi nga xamante ni si dañuy saaga kilifa diine guddeeg bëccëg suba ngoon ñoom naka dafa am lu lalu seen ginnaaw di leen wax loo nag nee na nag bu yëfi basculon Macky Sall nag dina ñàkk waaye Ousmane Sonko nag bu yóbbu mu xam ne du fi gagné dara ndax jàpp la ne nag ndaje mi nga xamante ni mu ngi koy ndaje ak Bougane Gueye Dany ak essence téléphonique yi mu amat Sonko moom Mamadou Diop Decroix nag révélation yi mu ngi ko def ci xëttam bu njëkk ci l'observateur nag tribune yéenekaay dikkaat ci troisième mandat ak deuxième quinquennat bu Macky Sall nag APR nag daanaka dafa réer mér ay alliés nag égaré wu maanaam ñu dem fële Benno Bokk Yaakaar ci jamono ji nag xamuñ fu ñu teg seen tànk ndax dañoo réer mér nag ci jamono ji loolee nag bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni si moo di lalu rek ci coalition wala sax parti Macky Sall boobee nag nga xamante ni ñu bëri si ñoom bëgg nañ rek Macky Sall indiwaat nag li nga xamante ni moo di candidature am ngir amal ñaareelu quinquennat wax ci tàggat yaram daanu suñu lamb yéenekaay gannaaw ba ko Boy Niang daanee naka moom Balla Gaye niki benn fan ci weeru janvier ci atum 2023 Balla Gaye 2 moom daanaka naka dafa réer mër ndax 45 jours a ngi nii kenn gisul ko kenn tegul ko gët mu ngi réer mër naka nekk ci ruqam cay Balla Gaye lu muy nëbbatu wala dafa am lu muy waajalaat ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg